tooñati beneen doomu jàmbur ba pare boobu ñu ni Ousmane Sonko moom moo leen ko wax le 2 décembre que ni Sonko que Macky Sall dañu créer benn groupe ta dem na ba nga xam ne sax am na benn xale buñ ci récupérer kooku dafa gagné benn prix ci Mandela Fellowship boobu am Washington ba xale baa ngi Washington lu tax may tooñ doomu jàmbur te man awma lu ma wóor man dama bëgg ku ma tooñ te amul lu la wóor tax ma koy def may yàq carrière nit ku waajuram yaakaar ci moom may yàq carrière du ma ko def. li ma décevoir nag dans ce dossier mooy le 2 décembre foofu laa commencé décourager même sur le Sénégal bi ma ndaw si ne wax nañu ak Ousmane Sonko la semaine dernière man relation bu ma amoon ak Ousmane Sonko yéen ñii di tëb di wax xamu leen ko kaay leen ma xamal leen ci tuuti Ousmane Sonko moom moo ma wër ba am sama numéro mu wooma ni ma dafa bëgg bind dafa bëgg def contribution ci affaire Petro-Tim bi ma waxanteeg moom ba pare boobu téléphone yombul boobu WhatsApp amul mu may woo ñuy wax ñuy échanger muy jël note ba parfois mu ni ma sax bu ñu joxante rendez-vous bi du kii parce que téléphone dafa cheroon trop te ki nga xam ni génn na ci liggéey yoratul liggéeyam ma ni que Ousmane xam nga la moo gën a yomb da ngay ubbi Skype man maa ubbiloo Ousmane Sonko Skype bi ma ko waxee waxu Skype daf ma laaj lan mooy Skype yéen da ngeen di wax rek xamu leen lu géej gi di riir Skype boobu lu ko waral mooy que Ousmane balaa muy dem émission man lay waxal ba pare préparer émission bi dem argumenter ci émission bi c'est là où je suis déçu ndax man ci dossier bi may liggéey am na journaliste britannique bu doon jéem a contacter l'État du Sénégal parce que dafa amoon des éléments contre Ousmane Sonko loolu nañu bañ ma yeggale ko te gis nga dossier bii BBC mi doon bëgg def note d'excuse à l'État du Sénégal sur l'affaire Petro-Tim duma tere continuer bii enquête Michel Marsen duma tere continuer bii enquête l'État du Sénégal duma tere def bii enquête Ousmane Sonko duma tere continuer bii enquête ce Sénégal là nous appartient tous